xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kàddu yu Badara Gadiaga ji mu jëmee ci le premier ministre Ousmane Sonko Moustapha Ndiaye Séré moom mi ne daal nañ condamné boobu la mbir ab débat bu amoon ci diggante chroniqueur bii di Badara Gadiaga ak député bii di Amadou Ba nekk membre ci parti bii di Pastef loolu nag mi ngi xew woon ci émission bi amoon ci quartier général ca TFM loolu nag daal ca ginnaaw bu mu daal indi ay réaction yu bëree bëri waaye nag jamono ji ki nga xam ni moo di porte-parole bu gouvernement bi maanaam ki yor kàddu gouvernement bi di Moustapha Sarré moom mii nag daal mooy métti lu kàddu yooyu yi nga xam ne chroniqueur bi daal na ko yëkkati jëmale ko ci le premier ministre Ousmane Sonko ci ab émission boo xam ne amoon na di jàkkaarloo bi amoon ca TFM àjjuma bi ñu génn le 21 mars 2025 chroniqueur bi nag daal moom mi jàpp na ni kon dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne nag kàddu yu tekkiwul la jëmale ko ci ki nga xam ne moo di le premier ministre Ousmane Sonko waaye tamit jëmale ko ci ki nga xam ne nag moo di honorable député bii di Amadou Ba neen nag daal moom mi kon mi ngi naxarlu kàddu yooyu bu baax a baax ba fa metti lu yam neen nag daal ay kàddu la yoo xam ne nag kàddu yu jaaduwul la tey jii tamit daal loolu yi amul rek lenn loo xam ni lu ko mën a justifier la maanaam ci wàllum liberté d'expression neen nag daal loolu yi waruñu ko nangu benn yoon daal ni groupe médiatique bii di GFM di bàyyi daal mbir mu mel noonu nii muy xew saa ñu dagg ko saa ñu dagg boobu lépp chroniqueur ci moment bi nga xamee nag daal moom lay def mbir mi wala sax lu jéggalu ginnaaw bi nga xamee ni émission bi daal nay jeex neen nag daal ab attitude la nag boo xam ne daal lu doy waar la te loolu andul dara ak li nga xam ne moo di professionnalisme loolu daal kon la da jàpp ni nag dafa wute lool ak li nga xam ni moo di déontologie journalistique waaye tamit daal ak rôle bi nga xam ne nag moom la média yi war a jouer ci li nga xam ne nag moo di l'élévation du débat dans l'espace politique loolu kon moom mu daal di jàpp nag kon lu doy waar la loolu ginnaaw bi nga xamee ñi yëkkati ay attaques personnelles di ko jëmale ci ay nit moom mi kon di Moustapha Ndiaye Séré kon daal mi ngi wane kon ak nekk directeur d'école du parti Pastef daara yi Cheikh Anta Diop mi ngi wane kon ak ñàkk d'accord am ci mbir moom mi nga xam ne kon daal nay am. ginnaaw bu ñu interprété la loi d'amnistie bi APR di parti bi di Alliance pour la République parti boobee daal dañ koy daal di tas loolu yi nekk ay kàddu yoo xam ne nag Waly Diouf Bodiang moom moo ko xamle woon nekk directeur général du port autonome de Dakar. ci ndogu patriote bi ñu organisé woon ca Kër Massar nekk ci banlieue bu Dakar loolu nag daal nay tax benn yoon ki nga xam ne moo di Pape Malick Ndour daal di koy tontu ci boobu la mbir moom mi nga xam ni moo nekkoon ministre de la jeunesse de l'entrepreneuriat et de l'emploi ci jamono yu Macky Sall moom mi kon daal mi ngi indi ab tontu ci li nga xam ne nag moo di kàddu Waly Diouf Bodiang bi ci ab entretien boo xam ne amaloon na ko ab l'Observateur moom Pape Malick Ndour mi daal neen nag daal dañoo war a xam ni. dafa nekk daal nit koo xam ni wala sax nit yoo xam ni saa yu occasion amee rek ngir ñu détourner attention nit ñi daal ci débat boo xam ne débat bu sérieux la dañ koy jéem a def neen nag daal déclaration yi nga xam ne daal def na ko loolu nekkul déclaration boo xam ne rek moom mi jàpp nañ daal jamono ji kon soxla nañ ko ci penc mi neen nag daal kon moom mi nga xam ne moo di Pape Malick Ndour déclaration yi nga xam ne wax nañ ko daal ni dañuy dissoudre li nga xam ne moo di APR yooyu noonu loolu moom ci ay gént rek la nekk ba tey moom mii daal nee na nag le fait que rek concentré wul ci li nga xam ne nag moo nekk jafe-jafe askan wi waaye nag mu nekk ci nag di wax ay mbir yoo xam ne nag mbir yoo xam ni amul benn njariñ nee na daal dafa war a concentré ci li nga xam ne mooy enjeu yi gën a concret yi nga xam ne nag daal moo gën a tamit jàmp te it dafa nekk loo xam ni dafa yitteel askan wi directement waaye sax mu daal di joxe exemple nag ci li nga xam ne moo di port de Dakar bi nga xam ne jamono jii kii mooy directeur bi di Waly Diouf Bodiang neen nag daal port Dakar boobee nag daal dernier rapport yi nga xam ne daal génne nañ ko dafay wane ni dafa chuté bu baax a baax muy agence nationale de la statistique et de la démographie ANSD ñoom ñi nag daal dañoo gis ni ab recul daan na ci am recul nag boo xam ni bu am solo la lool ci li nga xam ni moo di port autonome de Dakar mu ne phénomène la nag boo xam ne daal cause yi nag ay cause la yoo xam ne imputable la loolu kon mu daal di wax nag ab section bu chaotique moom moo am ci boobu lépp bu waat kon te directeur général ba daal moom mooy ki nga xam ne nag moo di Waly Diouf Bodiang loolu kon daal mu wax nag situation la boo xam ni nekkul nag détails yoo xam ne détails yu ndaw la te it loolu yi mun nag daal dina indi nag ay répercussions yu am solo lool ci li nga xam ne moo di économie wu réew mi rawatina au niveau national waaye nag rawatina ci matière bi nga xam ne nag moo di wàllum exportation ak li nga xam ne moo di recouvrement des recettes douanières day loolu yi daal nee na kon jàpp na ni moom moo gën a am solo ñu nekk rek di wax ci li nga xam ne moo di ay détails yu ndaw. Fonds monétaire international daal dinay confirmer ay chiffres yoo xam ne rapport Cour des comptes daal na fay génne woon
daal di révélé ne daal am nañu ay bor yoo xam ne nag dañ ko nëbboon yu toll ci 7 milliards de dollars maanaam 4250 milliards de francs CFA ci diggante 2019 ak 2024. mission boo xam ne am nañ ko ci Sénégal depuis le 18 mars ñoom FMI ginnaaw bi nga xamee nag daal daan nañuy constaté maanaam daal daan nañuy gis kon ab dette boo xam ne dañu ko nëbboon ci Sénégal dette boobee ñu ngi koy estimer lu toll ci 7 milliards de dollars mu nekk ab montant boo xam ne daal dafay tolloog ak écart bi ñuy wax daal entre ñaari mbir yooyu ginnaaw bi ñu ko estimer diggante entre 2019 ba 2024 mu nekk daal kon jamono ji ñuy wax ne ki nga xam ni moo di Idi Guémaël la tudd nekk ki nga xam ne nag moom moo jiite délégation bu Fonds monétaire international bii daal kon moom mi ngi d'accord di indi ab conclusion di wax ne daal li nga xam ne mooy rapport bu Cour des comptes daal koy publier moom mi kon Idi daal mi nga xam ne am na ab montant boo xam ne dañ ko nëbboon montant boobee di toll ci 7 milliards de dollars loolu yi nag bokk ci ay dettes yoo xam ne Sénégal kon daf ko amee li nga xam ni moo di FMI. nekk nag am montant boo xam ne rek dafay confirmer chiffres yi nga xam ne nag mooy chiffre yu rapport Cour des comptes bi. rapport bi nga xam ni dañ ko publier woon le 12 février 2025 Cour des comptes dafa xam ne ni woon daal ci Sénégal dettes yi dafa mel ni dañu ko xeeboon ci jamonoy Macky Sall waaye ëpp na li ñu ko foogee woon ci diggante 2019 ak 2024. ñoom ñii nekk autorités yi daal dañoo xamle woon ni dañoo déclaré woon daal dettes yi nag daal mi ngi tolloo ak 70% du PIB ci réewum Sénégal maanaam daal 70% ci suñu PIB. waaye Cour des comptes mii nag daal di estimé woon nag dettes yi daal daanaka rek jege woon na 100% ci suñu PIB maanaam 99 virgule nangam pour cent 99% kon yoo xam daal nay topp loolu yi nag nekk ab différence boo xam ne daal mi ngi représenté lu toll ci 7 milliards de dollars environ 4200 milliards de francs CFA. Badara Gadiaga dépôt ba émission ca TFM ba tey nag muy jot ay attaques fu ne moom chroniqueur bu TFM bi ci ab post boo xam ni dañu ko def ci X maanaam ancien Twitter mardi journaliste bii di Madiambal Diagne moom mi daan nay wane ak jàppalem ki nga xam ni moo di chroniqueur bu TFM bii di Badara Gadiaga ginnaaw attaque yi nga xam ne ñu ngi koy attaque di ko jëmale ci kawam ginnaaw ab émission boo xam ne amaloon na ko ak Amadou Ba ginnaaw ab débat boo xam ne amaloon na ko ak Amadou Ba ci émission bu quartier général ci TFM. moom mi nag daal mi nga xam ne ni maa ngi wane sama jàppale ci ki nga xam ne moo di Badara Gadiaga moom mi boobu ba tey nag ñu koy attaqué ci attaque yoo xam ni ay attaque gu naa fekk la rek loolu yi kon la daal di bind daal ci yokku nag daal dañoo bëgg a yàq li nga xam ni moo di droit wam droit de réponse maam daal droit bi mu am nag ci li nga xam ne daal ci wàllum tontu nen nag daal ca attaque boo xam ne nag daan na koy dund kon mun daal kan mooy Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom lay àndal ndax ñoom dañoo nekkul ñoo xam ne rek dañoo saaga ci réewum Sénégal daal ndax ñoom kon mosu ñoo rek nekk di saaga wala sax daal nit ñi nag dañoo amul même droit wala même dignité maanaam daal nit ñi kon dañoo tollewut li nga xam ni moo di droit wala sax li nga xam ne moo di dignité. interprétation de la loi d'amnistie position bi nga xam ni Jamra daan na ko ci am. ONG Jamra daan nañuy réagir ci ay ginnaaw bi nga xamee ne daal daan nañu yóbbu ab proposition muy d'interprétation de la loi d'amnistie loolu yi Mame Mactar Gueye Jamra kon daan na ci yëkkati ay kàddu moom mii daal daan nay jàpp ni nag mesure boobee lu danger la maanaam daal jàpp na ni jaarul yoon benn yoon ndax jàpp na daal loolu yi nag dafay viser rek li nga xam ne moo di les forces de l'ordre waaye tamit dafay protéger ñi nga xam ne nag ñoo di manifestants yi maanaam daal ñi nga xam ne kon ñoo nekkoon ay way ñaxtu loolu kon daal ñoom Jamra leen rek lañ jàpp ni moo waroon a am ñu bàyyi loi d'amnistie bi noonu nii wala sax daal ñu daal koy abroger purement et simplement maanaam daal koy abroger ci mbirum 100 millions yi nga xam ni dañu ko sàccoon ci Ouakam loolu yi daan nañ ci récupérer lu toll ci 20 millions de francs CFA ki nga xam ni nag moom moo def lu ni mel daan nañuy jàpp waajuram moom mi nga xam ne sax dafa daw. l'enquête bi ginnaaw bi ñu ko tijjee ci division des investigations criminelles dikk ginnaaw ab braquage boo xam ne amoon na nekkoon ab braquage bu doy waar lool ci Ouakam mbir moomee nag daal ma ngay dox ndànk-ndànk ci ak fàttali ab somme la bu toll ci 100 millions de francs CFA moom lañu sàccoon ci ab braquage boo xam ne amoon na ñu daal di ciblé woon benn livreur ci benn bëccëg boo xam ne daal ñetti nit yu nekkoon ci ay moto ñoom ñoo ko def Kaafal ak CM Sidibé ñoom ñaar ñi seen i at toll ci ñaar fukki at ak juróom ak ñaar fukki at ak ñett ñoom ñaar ñi daal daan nañ leen di jàpp nag ci lu gaaw Esba moom mi nga xam ne daal jàpp na ni moom mooy chef boobu lépp bande ñu koy wër bu baax a baax. Libération daal di joxe ay xibaar di wax ne daal ginnaaw bi ñu amalee ñaari yoon perquisition yoo xam ne amal nañ ko ci Médina ci kenn ci ñi nga xam ne nag mooy fugitif yi maanaam kenn ci ki ndaw ak fële ca Yëmbal kenn ci ñi nga xam ne nag ay suspect la te ñu jàpp ko
loolu nag daal daan nay tax ñu daal di njëkk am ab somme wala sax ñaari somme bu toll ci 4 millions ak somme bu toll ci 17 millions de francs CFA loolu kon toll ci nag ab somme bu toll ci 21 millions francs CFA boo xam ni daan nañ koy récupéré woon. ba tey source bi nag daal di xam ne ni ki nga xam ne moo di waajuru fugitif bi maanaam waajuru ko daw daan nañ koy placé en garde à vue lu ñeel ci yooyu lay enquête moom lii daal nga xam ni kon daan nañ koy jàpp ginnaaw bi nga xamee ne daan nañuy reprendre lu tolloo ci 4 millions ci francs CFA bi nga xam ne daan nañ koy jotoon a livré te doomam moom moo ko livré woon. moom mooy di papa ji daal di doon laajoon nag ab transfert bu njëkk boo xam ne mi ngi toll ci 1,9 million francs CFA ginnaaw bi nga xamee ne rek attaque bi mi ngi daal di am. loolu kon daal daan nay tax ko ñu daal di koy teg loxo waaye ci fàttali ba tey daal ñi nga xam ne nag am na beneen membre boo xam nag ci gang bi la bokk ñu ngi ko tegee loxo ci dëkk bu sell bii di Touba. ca Mbuur lu doy waar moo fa daal di xew way jur woo xam ni dañ ko teg loxo jàpp ni dafa jox li nga xam ni moo di posen ñaari doomam ba ñu ñàkk seen bakkan ca quartier Médina bi nekk ca quartier Médine ba nekk ca Mbuur ab daraam bu doy waar moo fa daal di xew loolu mi ngi xewoon mardi 18 mars 2025 li nga xam ne kon kawteef daan nañ koy xamle ab way jur wu jigéen wuy wéeturu Y tin moom mi daal la ñu njortu ni dafa rek daal di jox li nga xam ni moo di posen ñaari doomam yoo xam ni nag kenn ki mi ngi am benn at keneen ki am ñeenti at ñoom ñaar ñii daal la daal di jox poson nag ba loolu daal di waral ñu daal di ñàkk seen bakkan ginnaaw bi nga xamee ne kon daan nay def acte bu doy waar boobu daal moom mi dafa jéemoon rek daal di xaru. journal Libération daal di xam ne ni mbir yi nag ginnaaw bi nga xam ne daan nay xew ci moom mi di waajur yi daal daan nañ koy teg loxo ginnaaw bi nga xamee ne daan nay génn hôpital ñu daal di koy placé nag en garde à vue ci commissariat de Mbour ginnaaw bi nga xamee ne kon daan nay génn ci hôpital boobee. ba tey enquêteur bi daal di xam ne jërëjëf mi daal moom mi daan nay nangu nag moom moo def jëf ju ni mel nekk nag double homicide loolu yi daal di xamle kon. ba tey Libération daal di xam ne ni ci suuf si nga xam daan nañ koy am ba tey certificat de genre de mort bi daal li mu xam ne rek mooy ab poison la boo xam ne nag ñu ngi koy jaaree ci ab cristaux de soude maanaam xeme daal moom mi la leen daal di jox daal di koy def nag ci lekk bi nga xam ni moom la xale yi waroon a lekk loolu yi kon moo waral mu daal di ñàkk bakkanam ñu ngi wéyal enquête bi ngir doon xam lan moo tax mu daal di def jooju lay jëf. ginnaaw juróom benn weer yoo xam ni def na ko ci kaso ba tey lan moo tax bàyyiwuñ ki nga xam ne moo di Jérôme Bandiaky ginnaaw bi mu tëddee juróom benn weer boo xam nag nekk na ko en détention moom mii di Jérôme Bandiaky 24 mars boobu la koy mat moom mii mu daal di nekk kon ci li nga xam ni moo di en détention loolu yi la ñuy laaj ci am na lan moo tax kon sniper bi bàyyiwuñ ko ndax sax lan moo tax waaye loolu yi daan nañ ko indi. loolu daal ñu ngi wax nag ab dossier am daal dafay yokk bu baax a baax ci ab infraction criminelle boo xam ne kon moom moo yokk ci dossier am muy trafic d'armes waaye ba tey moom mi kon dafay des kon ci li nga xam ne rek moo di cellule am xaar nag daal li nga xam ne kon moo di fan la ay mbiram di mujjee loolu la journal bi kon daal di xamle. ba tey moom mi daal mi nga xam ne nag Jérôme Bandiaky boobu ba tey nag musul demandé rek li nga xam ni moo di ab liberté provisoire. fa sàkkali ba tey ki nga xam ni moom la ñu woowee sniper moom mi kon ñu ngi koy toppee escroquerie ak li nga xam ne moo di détention illégale d'armes à feu ak usurpation de fonction trafic d'armes maanaam kon ñu ngi koy toppee li nga xam ne moo di njublang ak yor li nga xam ne daal moo di ngàndaay ci loo xam ne nag daal jaarul ci yoon muy ngàndaay boo xam ne nag arme à feu la maanaam fital ak yu ni mel ak nag daal usurpation de fonction maanaam daal jël métier jàmbur boo xam ne du liggéeyam waaye tamit ak jaay li nga xam ne moo di ay ngàndaay muy trafic d'armes. di la jaajëfal bu baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD di ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube te activer cloche notification bi pour bañ a rater suñu yeneen i vidéo jërë ngeen jëf.